esclave qui n'est pas capable d'assurer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ورضي الله عن شيخنا الخديم بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ندل سواتك يين في سلسلة بليرال كان مونيكون Thomas Isidore Noël Sankara Borom l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Ci première bi nga xamantene ni mo jallon andon nañu ak yeen ci ak dundam lañu andon ak yeen ba waxtu wi nga xamantene ni Saïd Serbo mu nga pouvoir ba dañ ko jëlé ci ay loxom dal di koy jox Jean-Baptiste Ouédraogo ba niñ ko nangoo ci ay loxoom daal di koy jox Thomas Isidore Noël Sankara mbokk yi Thomas Sankara nekk na jëmm joo xamante ne ni musul bëgg nekk njiital réew ñu bàyyi ci xel dalee que moom jox nañ ko pouvoir mu war a gouverner ànd ci ak Blaise Compaoré mais Thomas Sankara musul bëgg a nekk moom njiital réew moom li mu mës a bëgg a nekk rek mooy koo xamante ne nii dina nekk nit koo xamante ne nii dafay amal njëriñ am réewam. Odouata mi ngi jot indépendance am le 5 août 1960 1960 ci la réew ma daal di jot indépendance am waxtu woowu nag kii di Thomas Isidore Noël Sankara boobu mu ngi ko fekk mu nekk ndaw lu tuuti loo xamante ne nii ay atam sax taxu koo takku noonu ndax boobu mu ngi amoon fukki at ak benn 11 ans la amoon mu ngi ko fekkoon école primaire muy jàng kon waxtu wi am réewam di jot indépendance waxtu woowu Thomas Sankara dafa nekkoon xele bi ko Blaise Compaoré di jiital ak lenn ci militaire yi di ko jox pouvoir bi nangoo ko ci loxol Jean-Baptiste Ouédraogo waxtu woowu Thomas Sankara bëggul nekk koo xamante ne ni day nekk njiital réew li mu bëgg a nekk mooy koo xamante ne dina amal njëriñ am réewam li waral nag ñu jiital Thomas Sankara daal di koy jox pouvoir bi mooy dafa amoon expérience am xam-xam ci cadre nguur ndax lu tax dafa fréquenté Saïd Serbo waaye dafa fréquenté itam Jean-Baptiste Ouédraogo fréquentation bi mu def liggéey ak nguur am xam-xam ci cadre état boole ci itam nekkoon ku am dignité ku gëm boppam ku am pas-pas ku am lu muy bañ koo xamante ne dafay xeex injustice ak lan guerre ak yu ni mel yëpp dëgg gi nekkoon ci moom tax na biñ nangoo pouvoir bi ci Jean-Baptiste Ouédraogo militaire yi daal di koy jiital jox ko pouvoir bi moom Thomas Isidore Sankara tayib naam ginnaaw bu ñu joxee Thomas Isidore Noël Sankara pouvoir bi mu war a daal di jiite réew ma mbokk yi ginnaaw bu Thomas Sankara gouverner ci benn at bi mu yoree nguur gi le 4 août 1984 Thomas Sankara dafa def jëf ju rëy rëy joo xamante ne ni yi gën a tax mu marqué empreinte am ci histoire Afrique daf ci bokk le 4 août 1984 Thomas Isidore Noël Sankara dafa changé turu réew ma ndax bu leen fàtte ni réew ma mu nga tuddoon Odouata mu daal di changé turu réew ma daal di koy tudde Burkina Faso ndax daa waxoon ni Odouata kat daa tekkiwul dara te boole ci daf leen di naqaral di leen mettital di leen fàttali buumu njaam yi nga xamante ne nii moom la tubaab yi takkoon ci seeni baat di wommat seeni maam ba ci ñoom nee na saa wu ñu tuddee turu réew ma rek loolu leen di fàttali mooy njaam gi tubaab gi doon jaamuloo seeni maam di nangu seeni ressources naturelles pare itam di jël seen alal di yóbbu ci seenum réew loolu tax nag Thomas Sankara gis ni moom turu réew mi di Odouata des ko war a changé ginnaaw bu mu xamee ne turu réew mi tekkiwul dara mu changé ko jël réew ma daal di koy tuddee Burkina Faso léegi Burkina Faso nag dafa bàyyeekoo ci ñaari làkk yoo xamante ne nii làkk yooyu ñoo nga ca biir réew ma
ngir yooyu jàppal ni ku ci mel ni ñi ñuy wax musi ak jula xëy na lool ci seen culture seeni làkk la ñoom ci seen biir làkk yooyu di musi ak jula ci ñaari tur yooyu la jël daal di jël réew ma tudde ko Burkina Faso waa kay Burkina Faso léegi nag gimmi Burkina Faso la muy tekki mooy réewu ñi nga xamante ne nii dañoo jub waaw kay ñi nga xamante ne nii dañoo gëm seen bopp ñi nga xamante ne nii dañuy jubal dañuy sàmm seen moomeel buñ ko doon leeral ci tubaab mooy pays des hommes intègres mooy réew ñi nga xamante ne nii des hommes intègres mooy ñi nga xamante ne nii dañoo jub te jubal gëm seen bopp di sàmm seeni ressources naturelles ca la jëlee réew ma nag daal di koy tuddee Burkina Faso bu paduwalta sànni ji ko ca poubelle ba kon Thomas Sankara lii def na ko ginnaaw bu mu defee loolu moom Thomas Isidore Noël Sankara yemu ca comme ça na réew ma am na lu def mu daal di bind benneen hymne national boo xamante ne nii bokkul ak ya fa nekkoon mu bind hymne national daal di changé devise u réew ma yi def na ko daal dinay bind hymne national changé devise u réew ma kon daal dinay jël Odoualta mu changé tur wa daal di koy tudde Burkina Faso ndax nee na loolu daf leen di fàttali notel gi leen tubaab gi notoon waaye yemu ca dem bind beneen hymne national xool ñaari làkk yu nekk ci réew mi mu tànn ci turu am réewam loolu yëpp nee na tax mu def ko mooy gëm boppam ngir jàpp ne français yi dañoo war a dégager wu jóge foofu tayib naam ginnaaw bu mu changé turu réew ma daal di defar benn hymne national changé devise réew ma Thomas bokk na ci bi mu toogee li mu njëkk a def mooy def déclaration boo xamante ne nii woone lan mooy moomeelam ndax lu tax mu def ko mooy diir bu mu war a jiite nit ñi su wàccee ñu xool li mu moom liñ ko daan fay ak li mu dajale ci alal ndax dafa sàcc alalu réew mi wala dafa jaarale woon mbiri ci yoon loolu moo tax mu def déclaration boo xamante ne nii dafay wone moomeelam déclaration bi mu doon wone moomeelam nag la mu wax ne moom Thomas Sankara moom la am nee na am na benn oto am na 4 vélo am na 3 guitares am na benn révélateur am na benn frigo ak kër bi nga xamante ne nii nee na ci la dëkk te kër googu mu dëkk moom nee na sax daf koo fayagul kon yii mooy moomeelu Sankara bu fekkoon ni dafa faatu sax yii mooy yi ak njabootam war a doon kon jox nañ ko nguur gi yii mooy yi nga xamante ne nii moom la am muy alal ji mu moom kër gi mu dëkk te fayagu ko oto bi nga xamante ni am na ko ñeenti vélo yi mu am ñetti guitare yi mu am révélateur bi nga xamante ni am na ko ak benn frigo yii moom la am Thomas Isidore Noël Sankara mu ngi amoon benn soxna soosu mu ngi tuddoon Mariam Sankara nag amoon na ñaari doom yoo xamante ne nii Thomas Sankara la ko amadoon bu loolu jàllee mbokk yi Thomas Sankara après nag mu daal di teg benn gouvernement boo xamante ne nii gouvernement la boo xamante ne nii bu dëgër la ndax lu tax mooy idéologie ak doctrine bi mu amee woon dafa jël aw nit woo xamante ne nii ñi moom la ñu mel Thomas Sankara daal di leen di jël teg leen ca côtéem ne ñii nañu ko jege ànd ak moom ngir lan daal di suqali réew mi xalaat bi mu amee ngir war a ne Burkina Faso ñoom ñoo ko mën a defaral seen bopp ndax lu ko waral panafricanisme bi nga xamante ni moom lañ doon dund mu daal di jël ay nit ñu dëggu ñu am jom ñu nangoo liggéey daal di leen fay teg ginnaaw bu mu defee loolu moom Thomas Sankara mu daal di jaay mbooleem oto yu seer yi nga xamante ne nii amoon nañ foofu ci réew ma rawatina ministre yi yoroon ko ak ku doon liggéey ci biir état ba teñ joxoon na oto yooyu yëpp daf koo jaay ndax nee na loolu yàq xaalis la ba mu jaayee oto yooyu dafa jël ay oto yoo xamante ne nii seerul jox ko ñi nga xamante ne nii état bi moom mooy ki leen war a jox oto kon lii bokk na ci yi nga xamante ne nii def na ko ndax gis na ni mënuñ bëgg a suqali suñum réew jël ay oto yoo xamante ne nii suñu moomeel mënu koo jënd di ko jox ay ministre ñu koy yor loolu moo tax mu jaay oto yooyu yëpp daal di jël oto yoo xamante ne nii seerul daal di koy jox ministre yi moom itam mu wut ci oto yu mel noonu ginnaaw ba Thomas Isidore Noël Sankara
daal di wàññi ab salaire am ne li ñuy fay président de la république dafa bëri te réew mi soqale koogul mu wàññi ab salaire am mbooleem ministre yi liggéey ci gouvernement ba Thomas Sankara wàññi seeni salaire ngir def ko ci réew mi ginnaaw bu mu defee loolu mu daal di tere képp koo xam ne da ngay liggéey ci gouvernement bi ngay yore ab safoor ndax daa gëmoon ni li ñuy fay safoor xaj na ci biir gouvernement bi kon ministre yaak ñoom ñëpp kuy liggéey ci gouvernement bi yaay nekk sa safoor bopp di dawalal sa bopp mais nangu wutoon kenn di am safoor loolu Thomas Sankara dafa bokkoon ci li nga xamante ne nii daf ko dindi woon sànni yemu ca Thomas Sankara daal di supprimer indemnité képp koo xamante ne da ngay liggéey ci gouvernement bi d'accord loolu ñu jël ndàmpaay di ko jox kenn rawatina peuple bi nekk ñoo xamante ni xiif moo ngi leen di rey bëgg a jàng bëgg a dund yu ni mel ñu jël ay ndàmpaay naan dañ koy jox kenn kuy liggéey ci gouvernement bi loolu Thomas Sankara daf koo tere woon na itam koo xamante ne da ngay voyage ji ci voyage boo xamante ne ni état moom moo la yónnee wala nga jëmmal sam réew di dem fenn avion ba ngay jël di ca dugg yow ngay dugg première classe état bi war koo fay première classe mooy ñi toog ca kanam avion ba xamante ne ni ñooñu moom comme ay invité d'honneur ay VIP la ñuy doon borom xaalis la ñuy doon wala état moo leen di yóbbu bon wala ñu nekk ñoo xamante ne ni dañuy fay alal ju bëree bëri ngir mën faa toog ndax dafa gëmoon ni ki nga xam ne moo ngi ci gannaaw avion bi ak ka ca biir avion ba ak ka ca kanam avion ba ñoom ñëpp avion bi bu xësee décollé daal di jëm kaw ñoom ñëpp ay jógandoo te bu yeggee ñoom ñëpp ay yeggandoo kon foo toog mën ngaa dem kon jarul ngay toog ci kanam di yàq xaalis te suñu réew mi nekk na réew moo xamante ne ni xaalis amu fi. Thomas Isidore Noël Sankara bureau bi nga xam ne ci la doon liggéey amoon na clim comme bureau yi yëpp mais Thomas Sankara wax nañ ni daawul nangootaal sax clim bi nekk ci bureau ngir lan économiser xaalisu réew mi li ci ëpp sax bureau ndax daana fa toog loolu question la ndax lim daan def mooy daf daan dox di xool ministre yi ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ci gouvernement bi nekk ay hauts fonctionnaires ñu war leen di fay ñooñu ba xam ndax ñoo ngi def li ñu war a def loolu la daan saytu saa su nekk da daan dox fenn fu nekk muy xool kenn ku nekk li ngay liggéey ndax yaa ngi koy liggéey képp kum gis ne li nga war a def defuloo ko daawu ci masla immédiatement que Thomas Sankara yow daf lay dàq jël la ci sa place boobu xool ku la mën a remplacer waaye dafa gëmoon ni place yu mel nii duñ ko jox koo xamante ne nii liggéeyul wala dafay tappale wala dafay caaxaan. ginnaaw bu mu defee loolu Thomas Sankara daal di dem jëli bërëbu attekaay yi ay bërëb yoo xamante ne nii bon daa sakk ni dañ fay atte ñu fay atte nag mooy waa réew mi waaye nag bërëb yooyu mbokk yi nuroowul ak bërëb yi nga xamante ne nii moom mooy suñ bërëbu attekaay yi am tey nii ndax foofu ay bërëb la woon yoo xamante ne nii amutoon ay magistrat amutoon ay avocat boole ci itam ay militaire ñoom ñoo fa daan atte allahu akbar ndax lu doon mu def loolu nee na ki am xaalis nar a def njaaxum bu avocat amee magistrat am yu ni mel am kooku du dugg kaso mukk ndax bu defee njaaxum moom dina fexe ba jël yoon woo xamante ni jël avocat bu ko layal ba su boobaa du dugg kaso loolu moo tax mu dindi woon lu mel ni magistrat da ko dindi woon lu mel ni avocat daf ko dindi woon yemul ca dindi googu moom Thomas Sankara waaye jëli ay militaire ne leen bërëbu attekaay yi taxaw leen ngeen atte ci teewaayu askan wi teewaayu peuple bi ñëpp dañuy teew ku ñu war a atte ñu atte la lépp ñu teg ko ci yoon lépp rek dañ ko daan teg ci yoon. alhamdulillah mbokk yi ginnaaw bu Thomas Isidore Noël Sankara defee jëf ji nga xam ni moom jubluwaaye mooy nit ñi tege ci aw yoon ndax daana wax ni yellul koo xam ne da ngaa sàcc dërëm nit ñi di la sonal ñu sàcc milliard ñu bàyyi ko muy noos moom doctrine boobu daf ko doon dajji sànni ji ko ci àll ba loolu moo taxoon bërëbu attekaay ay militaires ñoo fa nekkoon magistrat amu fa woon avocat amu fa woon loolu yëpp rek ngir nit ñi nekk ñoo xamante ne ni dañuy jub gannaaw bu loolu jàllee nag Thomas Isidore Noël Sankara dafa dem defar loolu nga xamante ni moom mooy ay dëkkuwaay moom la ñëw amal dëkkuwaay yi nag li tax Thomas Sankara amal ko mooy ngir nit ñi am foo xamante ni fa la ñuy dëkk loolu tax mu daal di defal ay cité waaye cité yooyu mu defar
cité yi ñu ngi ko doon date ci waxtu wi Thomas Sankara jëlee pouvoir bi loolu moo tax nga doon wax en 1 en 2 en 3 ci cité yooyu léegi cité yi nag dafa permettre mbooleem population bi nit ñi mën a am fu ñu dëkk Thomas Sankara comme li am ci réewu Afrique léegi da ngay gis terrain yoo xamante ne ni comme li amoon ay mbuurkat da ngay gis benn politicien boo xamante ni ay hectares lay dajale foofu Thomas Sankara nee na moom jaaduwul kenn di am lu ëpp kenn di am ñaari terrain foofu noonu ci biir cité bi kenn ku nekk benn terrain moom ngay am ci biir cité bi ngir lan pour ñëpp mën am foo xamante ne ni fa la ñuy dëkk ginnaaw bu loolu jàllee Thomas Isidore Noël Sankara daal di wàññi njàngum li nit ñi war a fere pour seen doom yi mën a dem jàng surtout parents yi Thomas Sankara dafa ñëw dindi loolu daal di koy wàññi pour ñëpp mën a jël seen doom yi yóbbu leen ñu dem jàngi ndax moom dafa gëmoon ni jàng moom ñëpp a ko war a def muy mag muy ndaw ñëpp a war a jàng te gis na ne nit ñi amuñ benn alal bi nga xamante ne ni moom la ñuy laaj pour lan ñu mën a dugal seen doom yi ñu dem jàngi wala moom lañ leen di fayal loolu yëpp daf leen koo wàññi loon après mu daal di taxawal ay école ni mu taxawal école yi nag dafa jël luy tolloog 350 communauté daal di leen di may suuf ak bi mu leen mayee suuf itam ñooñu dem tabaxal seen bopp ay école yoo xamante ni ci la seen ndaw di jàngale ci la seen ndaw yi mën a jaar pour jàng xam nga loolu mbir la moo xamante ne ni yiw bu yaatu la 350 communauté nga jël ay suuf yu yaatu ñu nekk nga jox leen pour leen ñoom ñëpp kenn ku nekk na mën a fexe ba dem taxawal école boo xamante ne nii waa dëkkam dañ cey mën a jànge bu loolu jàllee mu daal di taxawal benn programme boobu nag programme d'alphabétisation la ngir jàngal ñi nga xamante ne nii dañoo dem ba nekk mag comme ni ma ko waxee woon léegi moom dafa gëmoon ne ñëpp war a jàng ñi dem ba nekk mag te jànguñu mu wutal leen programme boo xamante ne nii ci la ñuy jàng ñoom ba mën a liif ba mën a taxawal ni mu bëgg ñëpp taxawee ko ci seenum réew ci am xam-xam nekk ñoo xamante ne nii dañuy yeewu ci lépp lu mu mën a doon. am na jour boo xamante ne nii Thomas Isidore Noël Sankara syndicat yi yore wàllu jàng mi ci réew ma dafa am ñoo xamante ne nii dañ doon def grève te seen grève boobu lenn ko taxoon a jóg mooy lan di laaj ndampaay di laaj xaalis bu ñuy laaj gouvernement bi. Thomas Sankara bor bi mu leen fayee mooy syndicat yi daf leen woolu bañ ñëw ñoom ñëpp mu daal di leen di dàq. jour boobu dàq na 1004 enseignants yoo xamante ne ni daf leen dàq ndax dafa gëm ne ñii bëgguñu réew mi daal di leen dàq xool ñoo xamante ne ni am nañ bac wala am nañ xam-xam te amaguñ liggéey mu recruter ñooñu daal di leen jox programme bi mu joxoon enseignants yi war a jàngale ñooñu continuer bon dem di jàngale ji ñoom ñëpp Thomas Sankara daal di leen dàq loolu nag xam naa ne ko defoon Sénégal coow dina bëri 1004 enseignants la dàq noonu. ngir rek idéologie ndax moom bu leen fàttali ne ci commencement ba salaire militaire yi salaire ministre yi daf ko wàññi woon salaire am daf ko wàññi woon dafa defoon déclaration wane li mu am yu bëree bëri mu wàññi ko jaay ay otoom yu seer yi ministre yi yoroon nguur ga fa nekkoon yi ñu yoroon yëpp ne réew mi amagul xaalis bu ñuy yàq moo tax bu gisee koo xamante ne da ngay laaj xaalis te jox la lañ la war a jox loolu moom daf koy def kaa moo tax ñoom syndicat yi yëpp Thomas Sankara daf leen dàqoon. lu jëm ci wàllu santé Thomas Sankara daal di taxawal ay dispensaires yoo xamante ne nii dispensaire la yu bëree bëri ca biir réew ma teg benn programme boo xamante ni programme boobu lañ doon wax vaccination commando li waraloon vaccination commando boobu mu tegoon nag dafa taxawoon temm ngir lan nekkat dafa fas yéene xeex lépp lu jëm ci tawat ak lépp lu jëm ci tawat ngir ndaw ñi duñu tawat nañ taxaw pour lan daal di vacciner ndaw ñi daal di leen di ñàkk pour lan duñ tawat paludisme du leen sonal tuberculose ak yeneen tawat yëpp dina fexe daal ba sàmm seen wér-gi-yaram ba ndaw ñi moom duñ tawat wala ñuy faatu ci ndaw. loolu nag mu ngi tegoon programme boobu noonu ci diiru 15 jours dafa séene woon vacciner booy xool réew mi yëpp surtout ndaw ñi. loolu tax na moom Thomas Sankara daal di nañuy vacciner 2,500,000 xale yoo xamante ne ni avant 15 jours yooyu di mat Thomas Sankara daal dina leen di vacciner
ak programme boobu mu tegoon muy vaccination commando ngir lan taxawu ndaw ñi profité balaa tawat di leen daane ñuy nekk médecin après la mort avant la mort que moom ci la bëggoon a nekk médecin ak ñi nga xamante ne ni ñoom la àndaloon. ba tey ci wàllu santé ni ki noonu ci wàllu santé Thomas Sankara daana taxawal benn collectif boo xamante ne nii moom moo ko daan organiser nga xamante ne nii benn jour la boo xamante ni dañ daan ñëw di def sport chaque jeudi lañ ko daan def ngir lan ñii di daw ñii di entraînement ñii di football ñii di dàqante fii population bi ñëpp ay génn muy ministre muy député muy sous-préfet ñëpp ngir lan na nit ñi tàggat seen yaram ndax tàggat yaram dafa nekk loo xamante ne nii lu baax a baax la kon yi ay fait réel la yoo xamante ne nii def na ko ci réewam ca Burkina Faso am daana génnee population bi ñëpp di génn mu leen di woo ci lan tàggat yaram ginnaaw bu loolu jàllee nag Thomas Sankara daal di defaat beneen taxawaay boo xamante ne nii taxawaay la bu rafet ndax lan dafa ñëw ci taxawu ñi nga xamante ne nii moom mooy béykat yi. ku wax am réew di nga wax agriculture lu jëm ci wàllu mbéy Thomas Sankara daal di taxawu béykat yi bokk na ci discours bi mu doon wax digganteem ak béykat yi mooy ñàkk organisation moo waral ñuy dem di sàkku ji ndimbal waaye li ñuy béy ci biir réew mi loolu warees naa mën a yor waa réew mi war naa mën a yor waa réew mi loolu ay kàddoom la woon mu ne sàkku gi ñuy sàkku ji ndimbal di ko ñaani feneen nee na loolu dina waral ñu ñàkk jom dina waral ñu yàpp ñu dina waral ñu nekk ñoo xamante ne nii suñ développement dina yéex kon li ñuy dunde fii lañ ko war di béyee ci biir réew mi di ko dunde bi mu defee discours boobu nag dafa tere képp koo xamante ne ni yaa ngi ci biir réew mi ngay génn réew mi di jëndi fruit feneen wala ngay jëndi légume feneen loolu daf ko doon tere feeg waa réew mi ñoo ngi béy li ñuy béy na waa réew mi di jënd ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy béyee ci biir réew mi loolu mooy waral réew mi nekk réew moo xamante ne ni ak naatam ak soqalikoom dina gaaw loolu moo waral 1986 réew moomu di Haut-Volta te mu changé tur wa tudde ko Burkina Faso réew mu mujj nekk réew moo xamante ne nii réew mu naat la ndax bi Thomas Sankara jëlee décision yooyu jël décret yooyu daal di koy teg nit ñi fekk si ko ca waa réew mu di béy ña ca biir réew mu di jënd la ñuy béy ñu koy dunde loolu moo waral réew mu mujj nekk nag réew mu naat ak dund daf leen a mujj yomb ak dund daf leen a mujj yomb lool daal di fa doy macha allah ginnaaw loolu Thomas Sankara nag daal di jox ordre képp koo xamante ne nii yaa ngi liggéey ci gouvernement bi yére yi nga xamante ne nii moom ngay sol na nekk yére yoo xamante ne nii si biir réew mi di Burkina Faso fi lañ koy defare ginnaaw bu mu xeexee ba lekk doy naan doy ci béykat yi léegi mu ñëw ci ñuy def nag wàllu artisanat yu ni mel ne nag képp koo xamante ni yaa ngi ci gouvernement bi li ngay sol ne nga fexe ba nekk loo xamante ni ci réew mi lañ koy defare loolu waral na képp koo xamante ne nii yaa nga woon ci réew mi di def lu mel ni artisanat dangaa mujj gis sa bopp ci réew mi ndax lu ko waral mooy nit ñi li ñuy defar lépp daa nekk loo xamante ne nii ci biir réew mi lañu koy jënde wante ñoom fi lañ koy defare Thomas Kilidor Noël Sankara daal di waaxu nag jël jigéen ñi jox leen privilège boo xamante ne nii loolu ci histoire humanité ñoom waa Burkina Faso duñu ko fàtte ndax dafa xool bépp jigéen boo xamante ne nii yaa ngi ci réew mi rawatina sa borom kër nekk fonctionnaire buy liggéey ci biir réew mi Thomas Sankara dafay compati ci la nga xamante ne nii mooy la ñu lay fay daal di koy jox sa soxna chaque weer wu dee day jël ci ñi nga xamante ne ni ñooy liggéey ci réew mi kenn ku nekk mu am lu mu jël ci sa salaire daal di koy jox sa soxna sa nga xamante ne nii moom nga bàyyi ca biir kër ga. moom mooy njiital réew mi nga xamante ne ni ci Afrique mooy ki njëkk a jël jigéen daal di koy jox ndombol tànk bu kawe. loolu itam nekk lu am solo nga xam ni jigéen moom l'islam moom moo ñëw daal di koy yëkkati waaye Thomas Sankara bi mu ñëwee moom ci poste yi nga xamante ni daan am ci réew mi ci histoire Afrique mooy président bi njëkk a jël ndombol tànk
lu kawe daal di koy takkal ab jigéen ca biir réew ma. loolu moo waral ci tàmbali maam njàng mi am loo xamante ne ni dafa siiwoon muy xale bu jigéen boo xamante ni da ngay jàng ba ñu tooñ la am njàng da daan arrêté mu ne loolu moom warul mën a nekk ndax ndaw su jigéen si jàng ñu tooñ ko ki ko tooñ moo ngi ci classe bi di jàng ba tey te kooku góor la kon ki défendre gum doon défendre jigéen ñi mu xam le ne loolu mënatul nekk même bu fekkente ne ndaw soos dañu ko tooñ sax du tee moom day nekk koo xamante ne ni day wóyal di ñëw di jàng fi daal di yeggali fi am njàngam loolu yëpp ngir défendre jigéen ñi. Thomas Isidore Nobel Sankara daana dajji mariage forcé ne loolu jaaduwul warul mën a nekk baaxul nañ ko bàyyi ngir défendre jigéen ñi mariage forcé ñi nga xamante ne nii dañ nekk ci mbedd mi di jaay seen bopp moom daf leen doon défendre ndax nee na jaay gi ñuy jaay seen bopp nekkul suwa bon taxul nee nañu fi bëree dañoo ñàkk amuñu liggéey amuñu fuñ jëm am problème mu famille am problème yoo xamante ne nii mënuñu koo lijjanti te état dimbalewu leen loolu moo tax ñuy jaay seen bopp waaye suñ leen joxee ñu liggéey wutal leen bërëbu liggéeyukaay amaana loolu dinañ ko bàyyi. kon yii yëpp dafa bokk ci yi nga xamante ne nii ay privilège la yoo xamante ne nii daal dina koy jox jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci am réewam. le 8 mars nekk bés bi ñu jagleel mboolem jigéen ñi ci àdduna bi yépp Thomas Isidore Nobel Sankara daana ci def loo xamante ne ni ba tey waa réew mi ñu ngi koy fàttaliku waa Burkina Faso muy dafa daan wax ni le 8 mars bu fekkente ne dafa jot na borom kër yi nekk moo xamante ne nii ñoom ñooy dem marché akay borom kër yi comme ñoom ñoo doon joxe dépense soxna yi di dem marché mais borom kër yi tey nañ demal seen bopp marché buñ yeggee ba marché xool lenn lu nekk ñaata lay jar gis li nga xamante ne nii moom la seen soxna yi di daj nga xam ne le 8 mars bu mosaan jot ca Burkina Faso jigéen ñi dañuy toog ànd ak mbégte kenn ku nekk sa borom kër mooy waaxu dem nduggal la ca marché ba bu yeggee xool la nga xamante ni moo xew ca marché ba lujum yi ñaata lay jar lenn lu nekk ñaata lay jar bu ko defee mu xool li mu la doon jox ci dépasse ba xam ndax loolu mën na laa nduggal chaque jour li nga xamante ni moom nga koy taajal ceeb añ kon yëpp Thomas Sankara daana ko def rek ngir leen bégal jigéen ñi jox leen wàccuwaay boo xamante ni pour ñu mën a dund sans problème. buñ ñëwee ci lu mel ni transport Thomas Sankara daal dinay defar ay tali yu bëri defar na ko yenn ci pont yi nga xamante ni dafa yàqu woon ca dëkk ba Thomas Sankara moom mooy ku ñëwaat daal di koy defaraat ko ba mu jekk defar na tali yu bëri defaraat ay pont yu bëri ngir leen mën a soqali réew mi rek. après Thomas Sankara daal di def ab raay boo xamante ne ni bi muy taxawal raay bi askan wi yëpp la woo bi mu woowee askan wi mu ngi ko tudde woon bataille du rail jubluwaay bi mooy dafa fas yéene woon defar benn raay boo xamante ni raay boobu mi ngi toll ci 300 kilomètres mbokk yi su fekkoon ni dañ ko financé dafa dem banque mondiale leb leen xaalis wala moom ay techniciens yu ko jàppale ci mbir mi sax nga ne ndax mais Thomas Sankara ni mu defaree raay bi mooy ministre député sous-préfet peuple bi la woo ne na waa réew mi ñëpp génn 300 kilomètres yi nga xamante ne nii moo dox diggante Ouagadougou ak Dori ñun ñoo war a taxawal raay bi te niñ koy taxawale mooy bataille du rail kon léegi raay bi moom nañ ko jublu ci taxawal ab raay sans kenn ku leen dimbale sans financement sans moyen sans dara mu daal di woo ministre yi woo ñëpp daal di ñëw pour ñu mën a taxawal raay boobu Thomas Sankara daal dina koy defar mu toll ci 35 kilomètres bi mu defee 35 kilomètres ci la arrêté raay bi ndax lu tax amul moyen amul technicien amul ñu ko mën a jàppale waaye wax dëgg yàlla ambition bu mel noonu ci sëñ Modou Moustapha fii ci Sénégal lañ ko daan dégg mais Thomas Sankara ak aw askanam mos nañoo taxaw def lu ni mel ndax ñi dañoo génnee seeni peel ak seeni lépp ngir taxawal 300 kilomètres diggante Ouagadougou ak Dori mais mujjul yegg 35 kilomètres lañ def daal di sonn ndax manque technicien yu ni mel ca lañ fa mujj bàyyi raay boobu noonu. bu fekkente ne lu jëm ci wàllu environnement
Thomas Sankara moom mooy ki njëkk a def ci Afrique yëpp ba mu jeex ministre de l'environnement. Thomas Sankara mooy ki njëkk a amal lu ni mel ci Afrique ministre boo xamante ne nii li ko tax a jóg moom mooy saytu lu jëm ci wàllu environnement. loolu moo waral nim doon saytu environnement taxoon na bu xew mosaana am ceet wala ngénte wala dëj wala yu ni mel Thomas Sankara da daan profité askan wa fa nekk wa fa daje mu jëmbat loo leen ay garab fexe ba gaa yi gaaw jëmbat ay garab roose ay garab saa wu xew mosaana am noonu la koy jeexale ñu jëmbal ay garab ngir leen mën a am environnement boo xamante ne nii macha allah. avant fay jógee 10 millions garab jëmbat nañ ko ci réew mi laata Thomas Sankara di fa jóge te ñim gañee loolu mooy fexe na ba lépp lu xew rek bu mbooloo daje rek mu fexe ba réew mi nañ profité daal di jëmbat ay garab diirub lim nekk ci pouvoir bi ci ñeenti at yooyu te xam leen ne li muy def nii yëpp mu ngi ko def ci ñeenti at ci la ko def 10 millions garab jëmbat nañ ko ci kanamam. fait réel yi nga xam ne nag moom nag Thomas Isidore Nobel Sankara def loolu moo waral waa réew ma dañu ko bëggoon sopp ko bëgg mi wuñ ko. daanañu jël Thomas Sankara daan taf photoom ci miir yi mais Thomas Isidore Nobel Sankara daf doon tere lu ni mel daana wax ni sama photo boo kenn taf ci benn miir ndax man dama fës nit ñu topp ma. mais Thomas Sankara yi dañoo bëri ci réew mi lool yàlla moo dogal man ma fës nit ñi topp ma mais Thomas Sankara yi bëri nañ fi kon bu leen taf sama photo bu leen ma jéem a taqdis nañ ànd rek ñu jéem a suqali réew mi daal di koy defar. tayib naam relation Thomas Sankara ak bitim réew mooy réew yi nga xamante ni ay réew lañ te nekkuñ am réewam. Thomas Isidore Nobel Sankara amoon na relation bu dëgër ak Niger, amoon na relation bu dëgër ak waa Ghana, amoon na relation bu dëgër ak waa Libye. ndax lu waral lu ni mel mooy réew yi ay militaire dañ koo jiite woon te militaire yi ko jiite woon booy xool dañoo bokkoon ak Thomas Sankara doctrine bokkoon ak moom idéologie. loolu tax na ku ci mel ni njiital Libi ga woon muy Muammar Kadhafi daana ko jàppale ci lu bëree bëri Kadhafi daana ko ci jàppale. waaye ñoom ñaar seen diggante demoon na ba ci yàgg mu commencé ñagas ndax lu tax mooy jàppale gi mu doon jàppale Thomas Sankara dafa dem ba bëgg a taxawal ay jàkk ca biir réewam pour tabax fay jàkk ak yu ni mel. Thomas Sankara ni ko dëgg la yaa ngi jàppale waaye nag sa diine doo ñu ko imposer doo ñu ko forcer yu ni mel. loolu moo tax seen diggante commencé woon ñagas moog Muammar Kadhafi. amoon na relation bu dëgër ak Fidel Castro ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon ay xalaat. xaritam boobu nga xamante ne ni moom mooy Che Guevara amoon na relation bu dëgër ak Fidel Castro ak Che Guevara. Che Guevara mii nag doctrine bi mu amee woon loolu taxoon na sax nag lenn ci waa Burkina Faso ñu daan wax ni Sankara moom mooy Che Guevara bu Afrique. ok moom mooy Che Guevara bu Afrique. léegi noonu bu ñu duggee ci yeneen continent yi ñu dugg fu mel ni Amérique seen diggante ak Thomas Sankara nekkoon loo xamante ne nii dafa naqari woon lool. ana lan moo ko taxoon a naqari mooy rey gi waa Israël di rey Palestine loolu Thomas Sankara dafa bokkoon ci ñi ko daan ñaawlu ak noppi gi nga xamante ne nii américains yi noppi nañ ko ca lay xew Afrique du Sud. muy nit ñu weex ñi di rey nit ñu ñuul ñi lii moo taxoon digganteem ak Amérique naqari goo xamante ni ci biir naqari googu loolu taxoon na Thomas Sankara bind benn lettre boo xamante ne ni lettre bi mu ngi ko yónnee woon OUA ne leen Jeux olympiques yi nga xamante ne nii moom moo war a am Amérique 1984 mboolem réewu Afrique yi yëpp nañu ko boycotté bu fa kenn dem. ndax Amérique mënul di seetaan Israël muy rey waa Palestine mënul noppi ca lay xew Afrique du Sud nit ñu weex ñi jàpp nit ñu ñuul ñi di rey feeg lii moo ngi existé kon
ñun ñëpp nañ boy jeux olympiques yi nga xamante ne nii moom moo fa war a nekk. am na benn bërëb bu nekk ci Amérique mën nañu wax état bu tudd Harlem googu dafa bëri ay nit ñu ñuul torop mais nit ñu ñuul ña fa nekk dañoo bëgg Thomas Sankara ak doctorinam loolu moo tax Sankara saa yu mosaan dugg Amérique dafay dem bu fa demee daal dafay def ay waxtaan yu am solo ñooñu moom dañ koo bëggoon torop foofu ñuy wax Harlem ci biir Amérique de léegi digganteem ak américains yi neexuloon waaye ñooñu moom cofeel guñ amoon ci moom tax na daana fa dem di fa def ay discours yu am solo kon Amérique moom yàgg nañoo noppi ci njaaxum yi nga xamante ne Israël mu ngi koy def digganteem ak Palestine yàgg nañoo noppi ci li kàccoo yi di def wala sax ñu leen di jox pouvoir pour ñu koy mën di def. alhamdulilah bu ñu waxee ci relation wu Sankara nag ak bitim réew yaakaar naa ne faaw dinañu tudd réew moomu nga xamante ne nii moom mooy France. diggante Thomas Sankara ak France seen diggante neexuloon dafa naqari woon lool comme xobu mi maa rek neexul sàqar mi neexul wan neexul yooyu lu tax mooy seen njiital réew ma woon muy François Mitterrand ci boppam comme Thomas Sankara dafa yoroon doctrine idéologie wu panafricanisme France dafa war a dégager loolu bokkoon na ci tax seen diggante nekkoon loo xamante ne nii lu naqari la woon yemutoon ci naqari waaye mbooleen njiitu réew yi nga xamante ni ñoo ngi woon ci Afrique ñu ci bëree bëri ñu bëggoon France toog seen diggante Thomas Sankara neexuloon jëlal ku ci mel ni Côte d'Ivoire nga xamante ni Houphouët-Boigny moom moo nekkoon seen njiitu réew Houphouët-Boigny mii diggante mag Thomas Sankara moom président de la République ba woon ca Côte d'Ivoire muy Houphouët-Boigny diggante mag Thomas Sankara neexuloon niki noonu Moussa Traoré bii nekkoon ca Mali digganteem ak Thomas Isidore Sankara neexuloon diggante la woon boo xamante ni diggante bu naqare lan moo ko waral mooy Thomas Sankara dafa bëggoon France dégagé wu te ñoom bëgguñ France dégagé wu yu ni mel daal bokk na ci li naqari lu loon seen diggante 29 juillet 1987 daje mboolem njiitu réew yi nga xamante ne ni ñoom ñooy réewu Afrique yi ci Addis Abeba Thomas Sankara dafa defoon benn discours boo xamante ne ni nag discours boobu nag dafa nekk discours bu marqué boo xamante ni marqué na ci empreinte am ci taarixu Afrique mooy ci historique u Afrique waaye discours la boo xamante ne ni kenn dootu ko fàtte bokk na ci li indi problème mu Sankara yi ak France ak fa mu jaar ak Blaise Compaoré lan moo tax gaa yi ngemb ko yónni ko pour mu mën a dal ci kawam. naam Thomas Isidore Noël Sankara 1987 ci Addis Abeba dafa def benn discours boo xamante ni dafa wax mboolem njiitu réew yu Afrique yi ne leen jamais que ngeen di fay benn bor boo xamante ne ni yoreel ngeen ko banque mondiale wala ngeen yoreel ko tubaab yi bu leen fay banque mondiale dërëm bu leen fay français yi dërëm benn bor bu leen ko fay bor yi amuñu lu ñu ko fayee mënuñu koo fay benn te sax nag buñ amoon lu ñu ko fayee dañ koo fayut ndax lu tax mooy français yi ci boppam ñoom dañ ñoo yoreel bor boo xamante nii bor boobu ba tey jii fayeguñ ñu ko allahu akbar ñu ne ko luy bor bi mu ne ñoom pour ñu mën a am jàmm ñun suñuy maam seeni deret dafa tuuru ci seeni réew ndeysaan suñuy maam ak suñuy doom seeni deret dafa tuuru ci seeni réew ñoom tubaab ya ngir ñoom ñu mën a am benn jàmm boo xamante ni am nañu ko tey kon ñii ñoom ñoo ñu yoreel bor boo xamante ne nii war nañ ñu koo fay wax dëgg yàlla jàng ngeen la traite négrière jàng ngeen le commerce triangulaire jàng ngeen loolu daal jàng ngeen lu ni mel mu nekk ay histoire yoo xamante ni l'histoire est la longue période qui étudie le passé des hommes gis nga ko commerce triangulaire ñun ñëpp gis nañ ko traite négrière ñun ñëpp gis nañ ko tubaab bi daanañ jël suñuy maam di leen yóbbu ci seen guerre mondiale yi amoon daanañ jël fii Sénégal jël feneen yóbbu niñ daan ñëwee fii lañ daan demee feneen Sankara nee na ñoom ñooñu yoreel bor suñuy maam suñuy doom suñuy askan seeni deret dafa tuuru ci seeni suuf ngir ñoom ñu mën a am jàmm kon nag yellul ñu leen di fay benn bor discours bi moom la yëkkati woon ci Addis Abeba 1987 ci la yëkkati woon discours bi
1987 ji la ko yëkkati woon ne lii daal wax dëgg yàlla yellul ngeen di fay benn bor loolu la waxoon njiitu réewu Afrique yi. alhamdulillah mbokk yi gannaaw discours bii nga xamante ne nii dafa déranger mu nekk discours boo xamante ne nii déranger na torop tubaab bi ndax mboolem njiitu réewu Afrique yi la wax ni bu leen fay benn dërëm. fii ci suñu réew sax dañuy nettali ñu ne tubaab bi am nañ ñoo xamante ni biñ leen yóbboo biñ ñëwee ba war leen a fay dañ leen a yóbbu ca Kaaba ñoom ñëpp daal di leen di boom mbokk yi xool leen lii ni mu méttee Thomas Sankara ne leen ñoom ñoo ñu yoreel ay bor. léegi nag na ngeen xam ne discours bii ma fi indi wax leen ko su ma demee ngeen wëlbate ko daal di fay bor yi ngeen fay yéen seen bërëb bii dootoo leen ma fi gis bu fekkee Burkina Faso dong moo lànk ne moom fayul moo lànk ne moom du fay kenn su boobaa na ngeen xam ne tubaab bi dañuy nekk ci jéemmaa fexeel allahu akbar te wallahi noonu mu ko waxee noonu la amee tubaab bi fexeel nañ ko fexeel bi nan la demee réussir na wala réussirul loolu après dina leer ci yeneen ndéggit yi nga xamante ni moom moo war a ñëw ci dunduk Thomas Isidore Noël Sankara kon panafricanisme mu ngi ko doon dund amul problème moo ngi pare woon pour soqali réewam ci ñeenti at yi nga xamante ne nii ci la soqali réewam mu mel ni amul benn njiitu réewu Afrique boo xamante ne ni mas ngaa def lu ni mel ndeysaan waaye li ci daw yaram mbokk yi mooy Thomas Sankara macha allah discours bi nga xamante ne ni moom la indi woon ci Addis Abeba bokk na ci li gën a déranger tubaab bi ndax kii da doon dagg buumu njaam yi ngir kenn ku nekk mu libéré la gaay nag xam naa ne topp ñu ko ca xalaat ba waaye moom itam nanguwul fay benn dërëm benn tubaab te la mu waxoon ne tubaab bi dinañ nekk ci fexeel googu nag fexeel nañ ko te nan lañ ko fexeele mooy xaritu benn bakkanam ba kan Blaise Compaoré moom mooy ki nga xamante ni moom moo ko wor nan la ko woree fan lañ jaar ba mu wor ko nan lañ def ba rey Sankara fan lañu ko reyee bañ ko reyee nan lañu ko def Blaise Compaoré gannaaw ba fan la mujj yëpp ci yeneen ndéggat yi ñëw ci silsila leeral kan mooy Thomas Sankara dana ca leer gannaaw bu ñu génnee réew mi nga xamante ne ni moom mooy Burkina Faso dinañu duggat ci yeneen réew ci biir Afrique mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boor ñu defal tawfiq ba Cheikhul Khadim xam naa ne ba beneen yoon ak jàmm ci leeral dunduk Thomas Sankara jërë ngeen jëf